asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julit yi rawatina bokki taalibe yi ndigal bàyyi ko waat na ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw ci kër goo xamante ne bii ku leen tudd Serigne Touba Xaadimu Rasul Serigne Amdi Moustapha lépp mi ngi ko teg ci kilifteef ak ci njiitul Serigne Mame Balla Mbacke mi nga xam ne moom la yàlla dogal mooy xalifab Serigne Mbacke Kajoor waaye di xalifab Serigne Omar Mbacke ngir lan waajal bis bu màgg boo xam ne kenn ci leeri Serigne Touba yi muy soxna Faati Penda Buya moo tax bis boobu ñu jaar ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke jëwriñu kër Serigne Souhaïbou mi nga xam ne ku tudd Serigne Abdou Karim tudd Serigne Souhaïbou léppam def ko ci kër googu moo tax bis boobu ren jii ñu fab ko dara jaale ko Serigne Souhaïbou Mbacke moo war a doon ñetti fan ci weeru janvier ci atum 2026 moo tax Serigne Amdi Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Modou Mbacke Galawngal ak mboolem njaboot gi yëpp ànd ak jëwriñam di koo xam ne liggéey bi lépp ci loxoom la ko teg di Serigne Abo Mbacke di xalifab Serigne Abdou Karim mu ànd ak ay rakkam ak i sëtam ak i taalibeem ñu fas yéene nag waajal bis boobu waaye ku tudd kër gi tudd soxna Mariama Mbacke moom soxna Ami Cheikh mu ànd ak jigéen ñëpp ñu fas yéene nag waajal le 3 janvier 2026 ñuy fàttali ne bis boobu nag am na conférence bu mag boo xam ne ginnaaw bu ñu julee takkusaan ba noppi lay doon ki koy def moo di Serigne Abo moom Serigne Bassirou Mor. yi nuyu bokk yëpp di leen yëgal rek loo xam ne xam naa fàttewu leen ko mooy bis bi nga xam ne moom lañ daan defal soxna Faati ci at mu nekk ren jii nag ñu amaati ndigal ci Serigne Mouhamadul Mountakha mu fi nekkal Xaadimu Rasuul jox nu ci ndigal ñu fas yéene ko ànd ak bokk yëpp ak sëñ Mame Balla mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Omar mi nga xam ne ci këram la soxna si nekkoon di fi liggéey te nekkal fi itam sëñ Mbacke Ibra di xalifa Mbacke Kajoor ñu am ci seen ndigal nag fas yéene ko def nañ ko daan defee mooy le 3 janvier bii di ñëw ñu ci woo bokk yëpp nag ñu bokkal sëñ Mbacke Kajoor ñëpp bàyyiwuñu kenn rawatina nag kër gii mu nekkoon muy kër sëñ Omar Mbacke Galawngal da ko tàmbalee ji kër sëñ Mahamadan ba ji kër sëñ Bassirou Galawngal ba ji kër sëñ Thierno ba ji kër sëñ Fallou mi nga xam ne mooy caatum sëñ Omar ñoom ñëpp ñoom ñoo ànd bis bi di ci woo mbooleem yoonu murit mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yi bokki Mbàkke yëpp bokki Mbusoo bi yëpp di ko ànd itam ak sunu bokki waa kër Maam Mor Jaara di ci woo mbooleem waa kër Maam Balla Aysa waa kër Maam Abdou Khadir ñëpp di ko yëgal mbooleem waa kër Maam Maaram di ko yëgal suñu bokki Mbusoo bi yëpp itam di ko yëgal seexi yoon wi di ko yëgal taalibe yëpp ak mboolem suñu bokki waramaat yi nga xam ne ñoom ñooy bokki soxna Faati ndax soxna Penda Buya Ba ku ne xam ne waramaat yu la jóge woon kon nag ñu ngi koy ànd ak suñu bokki waramaat yu yëpp di leen ci woo di ci woo mboolem taalibe yi sëñ Omar yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew ren jii nag ñu dara jaale ko Serigne Souhaïbou ku ne xam na diggante soxna Faati ak sëñ Souhaïbou kon nag ñu ngi ciy woo bokk yëpp di leen ci seenu di yaakaar yi itam seeni ñaan ndax bisub ñaan la bisub fàttaliku la. di wax nag ci turu Serigne Abo Mbacke xalifab Serigne Abdou Karim mu waxoon ni daal nañ ko yëgal mbooleem daayira yi nga xam ni ñoo aju ci kër gi nekk ci réew mi ak ci bitim réew yëpp ñu yëgal leen bis bi xam ni mooy sunu bis. ko doon tàmbale nag ci daayira bi nga xam ne moo nekk Ndakaaru ci njiital Serigne Modou Ndong ak Serigne Mamar Fam di ko wax itam daayira bi nga xam ne ñoo nekk Italie ci njiital Serigne Omar Sey ak Serigne Sakho Fall ak Soxna Mariam Mbacke ñoom itam xam naa fàttewuñ ko sax ñu ngi leen koy fàttaliwaat di ko wax itam waa daayira Tasul Saxaar bi nga xam ni moo nekk Touba Ñaning di ko wax itam waa daayira Sanru Daarayni bi nekk Mbour ci njiital Serigne Modou Ndiaye ak daayira Sanru Daarayni bi nekk Thiès ci njiital Serigne Lamine Gassama ak Jibi Guèye di ko wax itam waa Ndalla waa Pucca ak suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Kokki ci njiitul suñ Xabbaan Diop ñoom itam ñu ngi leen di yëgal bis boobu di ko wax itam waa Njaw Njaw ak waa Ngumba ak waa Paline Fall ak waa Mboro ñoom ñëpp it ñu ngi leen di yëgal bis boobu
ak waa Ngaay. di ko wax itam daayira bi nga xam ne moo nekk Palen Pon ci njiitu sëriñ Maawoon Diir ak sëriñ Moustapha Mbaye ñoom itam ñu ngi leen di fàttali bis boobu. sëriñ Fallou wax nag ne ñu ngi koy fàttali mboolem njaboot gi képp koo xam ne ñoo bokk soxna Penda Bouyo ak njabootu sunu maam soxna Sadio nga xam ne mook soxna Penda Bouyo ñoo bokkoon lépp buñ ci tuddee waa kër suñu Cheikh Faty Fall ca Daarul Moxti ak soxna Fat Thierno soxna Ami Mbacke mi moom suñ Basiru ak suñ mbokk yi ca Njaasaan waa kër suñu baay Cheikh Mouhamadou Kounta ak mboolem mbokk yi daal ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne bisum njariñ la. ñu ngi ciy woo ñëpp la 3 janvier. ñu ngi leen di nuyu si turu Fathul Fattah di kuréel ga lëkkale mboolem si taat soxna Faty Mbacke Penda Bouyo bintu Xaadim Rasul yi ñooy am mbégte di leen yëgal bis bu mag bii nga xam ne amuñu lu dul moom di sa ñaanal soxna su tedd soosu ak njabootam ku tedd ga. ñu ngi si woo mboolem jullit yëpp di jiital woote gi itam si mboolem sëti Seexul Xadim yi rawatina sëti Sëriñ Souhaïbou Mbacke mii ñu dara jàll bis bi. di si woo mboolem sëti Sëriñ Omar Gelongal yi dalee ko ci njabootuk Sëriñ Mahmoudan Mbacke Gelongal Sëriñ Ceerno Gelongal Sëriñ Basiru Gelongal Sëriñ Fallu Mbacke ñu gën koo xam Sëriñ Alxaaji ak Sëriñ Maam Balla Gelongal soxna Yemmu soxna Maam Bisa soxna Ami. ñu ngi ci woo mboolem mbokk yëpp di si woo itam Fédération Borom Mbacke Kajoor di kuréel gi lëkkale mboolem sëti Sëriñ Mbacke Kajoor yi Sëriñ Xaadim Mbacke moom Sëriñ Abdul Xudoos nekk sa bopp ba. ñu ngi si woo itam njabootuk Sëriñ Xamsatu Jaxate ak mboolem sët yi lëkkale njabootuk Sëriñ Mor Rokhaya Boussa. ñu ngi si woo itam daara yi muxsinaat fi xidmatul xadim njiital Maguette Diaw ak mboolem daara yi nga xam ne naka jekk baaxoo nañoo gàttandoo bis bi si njàngum alxuraan ak xasida ni ko daara yi Sëriñ Alxaaji Mbacke Jaxate ak Sëriñ Souhaïbou Mbacke. kon nag bis baa ngoogu Sëriñ Alxaaji Mbacke njiital Fathul Fattah mi ngi ci soññi mboolem ba Fathul Fattah ñu gën a yokk taxawaay ba ñu gën see góorgóorlu bu baax itam. bis ba nag di le 3 janvier 2026. ñu ngi ci woon nag képp koo xam ne ab taalibe nga bu góor ak bu jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn bés bi fas nañ yéene taxaw ni ñu ko daan taxawoo ñu ngi ciy woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn fédération bi nag moom laa njëkk a jiital juróom-ñaari bunti kër yi nga xamante ñoo bokk ci kër Sëñ Omar ñu ngi ci woo bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ci biir bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen ñëpp nag ñëw ci liggéey bi jàppale nañu ci bis bi. di wax ci turu soxna Maam Faty di jot ci ndigal nag ci turu di woo jigéen ñëpp suñu mbokk jigéen ñëpp rawatina ñu bokkal Sëriñ Tuubaa njaboot ko Sëriñ Tuubaa gépp ñu ngi leen di woo rawatina waa kër Sëriñ Souhaïbou di woo mboolem ñuy bokkal Sëriñ Omar ak ñuy bokkal Sëriñ Omar ci Fall ñëpp di woo suñu mbokki jigéen yëpp te di leen fàttali bis bi. bis bi nag ku ne xam ne saa yu ñu xëyee alxuraanul karim lañ koy xëyee kon mboolem daaray alxuraan yi ne ci biir Touba ak lu génn Touba foofu waaye mën a tàmbalee njàngum alxuraan na nga ko tàmbali waaye bu ñu àggee ci bis ba nag dañ koy wéyal jàng alxuraan jàngi xasida def salaatu ala nabi waaye jokk bokk gi nag bu ñu demee ba tisbaar nag ba ñu def bernde yi ba noppi ginnaaw takkusaan dana am conférence bu mag bu ñu fay amal Serigne Abo moom Serigne Bassirou Mor moo koy amal ci dund ak jaar-jaari mag ñu baax ñooñu nga xam ne moo di Serigne Souhaïbou mañ ko tuddee ak soxna Faty Penda Bouyo kon bis baa ngi noonu ñu ngi ciy séntu ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.